ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna tey nag gars yi jàngat bi ci sunu frère lañ koy def Abdou Karim Gueye artu woon naa la nag Abdou Karim doone artuwuma la artu woon naa la Abdou Karim ndànk rek parce que xamoon naa fi nga jëm sentir naa ni tu es frustré am na loo bëgg a wax bëgg a waxaale ay wax ci biir ay wax ndax nee naa leen ba tàyyi lu ngeen xaw a wax xaw nañ koo xam gars yi nag dégguñu la mais man xam naa ni amoon nga loo guux bëgg koo wax bëgg ko waxaale ci biir ay wax bëgg a exploiter benn situation wax ko comme ni ma ko xalaatee woon noonu nga ko defee mais malheureusement ku bëgg a wax moom faa mu wax léegi nag wax ji teer na li ñu naan gaal gi teer na la nga bëggoon a wax nga ko léegi ñu ñëw jàngat la mu bëggoon a wax te wax ko li lay won ne Abdou Karim Gueye il n'est pas quelqu'un bu nga xam ni il est normal moom moo tuddee boppam Abdou Karim Gueye nitu dëgg di defar ay t-shirtu nit dëggam di ko sol ñëpp nangul ko ko te man jàpp naa ni nitu dëgg bi benn côté la féete ndax Sénégal li fi baaxul ak li fi dul dëgg bari na mais benn côté la ko jëmale di ko wax ñu nangul ko ko muy côté politique bi Macky Sall nguur gi mais am na yeneen dëgg yoo xam ne war nga ko wax war koo wax ñeneen ñeme woo ko wax yaag say moroom yu bëri mais teewul tuddee nga sa bopp nitu dëgg nit ñi nangul la ko ndax li tax ma wax la loolu da ngay réclamé wu nitu diine da ngay réclamé wu que des fois sax nga réclamé wu ne da nga bëgg ñu def loi islamique république islamique da nga koy réclamé des fois nga ni dañu war a jàngale yonent bi nga gëm da nga koy réclamé ah da ngay réclamé ne dañoo war a teg droit islamique dañoo war a teg loi l'islam jàngale yonent bi chaque jour loolu ngay réclamé mais pourtant chaque jour nga dégg loo xamante ni tuuma la bu ñuy tegal yàlla tegal ko yonent bi ci dëkk bii te doo ko ñemee wax léegi nag ma jàngat say biir wax nga ni Ousmane Sonko du yàlla xam nga loolu caricature la te yow da ngaa woote conférence de presse pour la libération de Ousmane Sarr et les autres détenus léegi lan moo fa indi Ousmane Sonko du yàlla lan moo fa indi aussi patriote yi da ngeen jàppee Ousmane Sonko nangam lan moo fa indi aussi patriote yi seen bracelet yi seen t-shirt yi lan moo fa indi bay xas ki nga xam ne moom mooy sunu frère Ngagne Demba Touré kon yow da ngaa bëggoon a wax ay wax bëgg ko waxaale ci biir ay wax mais ay génnuk Ousmane Sarr ak ñooñu loolu taxul la def conférence de presse parce que bu doon loolu moo la tax lan moo fa indi ngay xas ku nekk tolluwaayam bi mu am ci Ousmane Sonko di ko dénoncé ba mu di la metti ba nga leen di wax ni ñoom dañ ko jàppee sëriñ débat bi suufee na trop ndax débat bi nguur gi jóge fii ñoo ko fi daan teg ay Ousmane Sonko sëriñ lañ ko jàppee ay dañ koy wax ko sell keek ay nangam ak nangam pour man débat boobu ñi dem dañ ko waroon yóbbaale parce que débat bu suufe la mais yow da ngaa ñëw teg débat boobu ci table bi te débat boobu nga indi dafay gën a tax nit ñi gën a bëggaat Ousmane Sonko gën ko sopp parce que amul sens nit ku nekk doo ko wax nan lay soppee nit nan lay bëggee nit léegi nag comme nga dugg nag ci du yàlla waaye da nga cee teg lu dangereux loo xam ne loolu moo gën a garaaw patriote yi mosuñoo taxaw ne Ousmane Sonko yàlla la loolu tooñ la loolu sos la mosoo koo dégg mosoo dégg sax ñu ne sëriñ la te ku mu neex def ko sëb sëriñ ndax mat na ko sëkk jàng na alxuraan xeex na wane na lu tax ñu war koo gëm ndax la mag ñi daan xeex dong la xeex mooy diine ji jullit ñi loolu la Ousmane Sonko xeex tey ba lu ko dal looloo ko dal te mag ñu baax ñi ñuy roy ci diine yëpp fekk ñu ñuy sukkal seeni maam fekk ñu topp leen waaye dañoo teg seen tànk ci dëgg teg seen tànk ci yàlla ak jaam ñi tey la seen bopp ndax jëmmi yàlla jëmmi lislaam ak jaami yàlla yi te Ousmane Sonko loolu la def kon ku ko jàppee sa sëriñ sax jaadu na ndax ku nekk am na droit jàppee ku ko neex sëriñam mais loolu du débat bi ba tey mais dañ see teg lu dangereux du sëriñ du yàlla waaye du diw ak du diw nit la waa diw ak diw moom nga tudd xanaa ñoom duñ ay nit pourtant ay nit lañu yu kennel yàlla liggéeyal yàlla ba ñu yéem leen ci ñun en tant que nit di leen topp li leen roy buñ doonatul nit rek seen karaama googu dootul amati sens wax ji dafa suufee kennel yàlla kon ngay woote mosoo dégg ñu ne Ousmane Sonko yàlla la tooñ a ngi noonu kennel yàlla ngay woote pourtant am na foo xamante ni yow mii chaque jour nga dégg ci Sénégal fii nit jël yàlla dendale kook nit wala mu jël yàlla dendale kook nitam sëriñam wala ku mu bëgg
yaa ngi koy gis yaa ngi koy dégg te nee nga nii da ngay wootee république islamique nga bëgg jàngale yonante bi te musoo koo dénoncé musuma ko dégg nga dénoncé ko ñu nangul la ko kon bu dee nitu dëgg nga nitu dëgg à 50% nga mooy Macky Sall la yuuxu woo ñu jàpp la déféré nga ñëw génnaat ne xeexal nañ Sénégal effectivement kon boor bi nga jaar bay caricaturer ñi gëm bëgg Ousmane Sonko bay xas Ngagne Demba Touré man damaa jàpp ni yow da ngaa amoon loo jàpp mer ko bëggoon koo wax jaare ko foofu mais amul benn raison ci sa déclaration bi nga doon def di xeexal détenu yi ñu téye ci kaso bi nga cay xas Ousmane Sonko ba naan sax loi amnistie bi leen génnee ba ñuy campagne moo war a génnee mais yow loi d'amnistie bi Ousmane Sonko dafa sori ak Diomaye yow moo la génnee yow loi d'amnistie bi moo la génnee Ngagne Demba Touré mi nga dem jëli teg jarul jël exemple loi d'amnistie bi yow mii rek toog moo la génnee kon waroon nga ni man loi d'amnistie bi ma génnee et puis nga ni Ngagne Demba Touré dafa daw loolu moom ñeneen ñoo ko waroon wax sa fi yow parce que da ngaa woote ne da ngaa xam da ngaa jàng histoire da ngaa xam lan mooy xeex révolution dafay am ñu ci dem ñu ci génn àdduna am ñu ci tëdd kaso am ñu ci église exilé boo jëlee exemple ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek exemple boobu rek doy na ci li Ngagne Demba Touré def efficacité bi mu àndal yonante bi dem na ba yàlla moo ko digal pour mu dem moom ak saxaaba yi dem na ba dugg ci biir xunt pour mucc ci nguuru àdduna ci ay noonu du am doole daw nag moom mooy nga génn ci say principe daw mooy nga bàyyi sa dëkk daw génn ci say principe la nga doon xeex nga ragal ko te woo xeex la nga doon wax nga ragal koo wax waaye bëgg a jibal dëgg moo tax Ngagne Demba Touré génn te du moom kese moom rek a siiw man maa ngi nii keneen ak keneen bari na ñu nga xam ne tey xeex bi tax nañu génn Sénégal te kenn yëgu ko am na ñoo xam ne xeex bi moo leen téewoon bitim réew ñu ragal a ñibbi si biir Sénégal teewul ñu ngi doon xeex tey lañ gën a bëgg réew mi am na ñoo xam ne xeex bi moo taxoon ñemeetuñu woon sax ñibbi si biir Sénégal te dëkk Sénégal am na ñoo xam ne xeex bi moo tax tey ñu génn Sénégal te loolu yëpp xeex la moo gën nga nekk ci biir réew mi doon fa jàpp moo gën nga nekk ci biir réew mi tamit jaay sa ngor la nga daan bañ nga nangu ko ngir ragal ko la noot kon réew boo mënta waxee dëgg mag ñi dañ daan gàddaay ndax doot mënuñoo waxee fi dëgg wala mënuñu fee jaamoo yàlla wala mu leen faa teg fitna ñu jóge foofu dem fa ñu mën a jaamoo yàlla fa ñu mën a dundee dëgg kon ñëpp ñoo waroon caricature Ngagne Demba Touré sa fi yow kon conférence de presse bi pour man libération ñi nga wax nii taxu ko jóg da nga ñëwoon am loo guux bëggoon koo wax ma ñëwaat nag ci li nga waxaat ne patriotes yi waa Pastef duñ ay patriotes parce que lan dañoo bëgg Ousmane Sonko ba buñ gisee photom kontaan am na ñoo xam ne buñ gisee Wally Seck dañuy xëm foofu la seen tolluwaay nekk seen bëgg nit ku nekk doo ko wax nan ngay bëggee nit yow da ngay wane ni révolutionnaire nga da ngay wane ni républicain nga démocrate nga mais yow da ngay imposer nit ñi say idée nga ni Ousmane Sonko de photom daa génn patriote yu yuuxoo ñoo yey ndax Ousmane Sonko moo tax yow 365 jours 1 an et quelque heure boo defee live tudd turam dem nga sax ba ne yow nitu yàlla la man seetaan naa sa live nga Ousmane Sonko du politicien nitu yàlla la tey jii nga Ousmane Sonko nit ñi di ko gis di bëgg nga ciy mer bay taxé ñooñu di ci bëgg ñooñu duñu ay patriote Diomaye moomu statut président bi rek moo tax waaye bu dul woon statut président bi ca ñuy yuuxoo ca lay bokk daf cee fier donc Ousmane moo ko def lu ñu doon nga ni nañ bàyyi encore une fois Ousmane ay sa Diomaye yooyu Sonko mooy Diomaye duñ ko mus a bàyyi mooy Diomaye Sonko mooy Diomaye mooy Sonko beneen bi si topp li ma lay wax ne say wax c'est pas pertinent da ngay wax di weddi sa bopp nga ni patriote yi seen tiset yi nañ ko arrêté te yow yaa ngi defarlu sa tiset Ousmane Sonko de kenn musu koo gis mu sol tisetam wala mu ne sol leen samay tiset waaye mbëri làmb yi sax dañ leen di ñi leen bëgg dañ leen di defar tiset di leen sol kenn mënul fexe ba nit yi nii li ngeen di bëggee kii nii ngeen di bëggee kële kum neex bëgg ku la neex man xamoon naa koo xam ne Michael Jackson fu ko musaan gis ci télé di jooy ndax da koo bëgg te xam Michael Jackson sax xamu ko am na ñoo xam ne buñ gis Aline Mbaye Nder nit xaru na ndax Aline Mbaye Nder xaru fii ci Sénégal ndax Aline Mbaye Nder te defe naa Ousmane Sonko mérito na ay nit bëgg ko ba di référé wu ci woon di jël référence ci moom complexe baaxul wala soxor lay nuru Ousmane Sonko lépp lu jàmbaar di def da koo def ci réew mi jàngal bu dee ci wàllu diine wan nañu ngor wan nañu diine wan nañu dëddu alalu nguur ngir say principe wan nañu nit dafa war a gore wéetal yàlla lu mu metti alhamdulillahi bi nihmati alhamdulillahi ala kulli xaal kon ci wàllu diine Ousmane Sonko war nañ koo bëgg war nañ koo gëm ci wàllu temporel bii ci àdduna ak doxalinu àdduna wan nañu fi jàngal nañ fi lu bari ñu war a jël référence ci moom kon lan moo tax ñuy am complexe di ko bañ a bëgg kon nag Ousmane Sonko bu ñu gisee photom ñu kontaan ndaw yi dañoo delloo njukkal
te loolu du ñoom sax yàlla la nit ku ne nag doone man nit ñi nii ngeen may bëggee léegi lan fotu Ousmane Sonko la déedéet nit ñi niñ ko bëggee du fotam bëggee nañ ko ñeneen ci réew mi fii te wax te mettiwu la am na ñoo xam ne bu ñu gisee ay nit dañuy prier ñii di wëndeelu te pourtant ñooñ defaluñ leen dara ñii di raam ñii di naan ndox mu tàng pourtant ñooñ peut-être defaluñ leen dara waaye dañ leen a bëgg te ku nekk am nga droit bëgg nag Abdou Karim Gueye nag li ngay wax du xam-xam defarlu say tiset sol ko Ousmane Sonko nit yi defarlu ay tisem di ko sol nga ni non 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 bracelet yi nag moom moo ma ci gën a xam ni man yow mii nekkook sa xel bracelet de la liberté pourtant le président de la république son excellence Diomaye Faye xelam bu rafet la ñu xëy jàpp caricaturé waa Pastef terroriser leen di leen takkal ay lam di leen takkal ay bracelet électronique ba ci El Malick Ndiaye mu xalaat ne lii riposte la bu pacifique pour wane ni ñun on est fier de Pastef on est fier d'appartenir à Pastef on est fier de Ousmane Sonko mu defarul ay bracelet tuddee ko de la liberté muy am source de revenu tey ji yaa ngi xas bracelet yi amaana añ nga ci alalu bracelet yi ba taay bi nga nekkee ci kaso bi ndax alal diñ doon dajale bokk na ci liñ doon dundalee prisonniers yi ak ñi gaañu ci manifestation yi leer na ma ne añ nga ci reer nga ci alalu bracelet yi te pertinence bi mu àndal mooy que dafay maanaam kii la solidarité la buy wane ni ñun dañoo engagé wu moo waral bracelet yooyu tey Diomaye Faye xalaatoon ko son excellence le président de la République ay nit aussi di ci identifié wu di ko takk pour wane seen jàppale ci Pastef ndax jamono jooju tëj nañ leader yi jamono jooju ñu ngi daaneel Pastef dissoudre nañ Pastef ay journalistes sax nga leen gis ñuy takk bracelet yi pour solidariser wu ak Pastef fii pertinence bii la bracelet yi am nekkul ay fan wala dara dafa am pertinence te bu doon sax nit takk na ko ngir fan ndax nit jënd na fi ay mbir ay Dolce & Gabbana sax ngir fan leen nit di sol ay marque yoo xamante ni dafa fan ñooñu ay Tupac comme neex fan bu ko neex Ousmane Sonko buñ ko fan yooyu war nañ ko mën a fan doom yaay kon foofu nga génnaat baaxul bracelet yi ngay caricaturer leer na ma dund nga ci ba tàyyi ndax lépp luñ doon def ci kaso yi ci source de revenu yi ci bracelet yooyu bokk na ci alal ji ci def bokk na ci kon booy attaqué nit da ngay attaqué par des idées da ngay attaqué par principe da ngay attaqué ak loo xam ne dëgg la mais mer di attaqué nit sans raison te da nga attaqué patriote yi sans raison attaqué Ousmane Sonko sans raison attaqué Ngagne Demba Touré sans raison teguloo ko fenn li ngay def teguloo ko fenn ku ne mën na ko nag li ngay def ni ñu jaar nii nga jaar nii di wowlu loolu ku ne mën na ko mais teg ko ci dëgg te it mosoo dégg benn patriote jàppee Ousmane Sonko yàlla chaque jour yaa ngi dégg ay nit di jàppee nit yàlla te ñeme woo koo wax te da nga ne nitu di nga état islamique nga fi bëgg chaque jour nga dégg ay nit di jiiñ nit yàlla fii ci réew mi di jëndale nit ak yàlla fii ci réew mi te yow sax loolu nga def ndax boo dee Ousmane Sonko du yàlla du diw da ngaa dendale yàlla ak ñooñu nga lim nit ba pare teg ci nit kese la kon am na loo xamante ni borom xel du ko wax génnal ci yi nga nekk ñun nag dañoo taxaw temm ngir dëgg di ko jibal du sa personne moo ñu amal solo jàmbaar nga xeexkat nga mais doo taxaw ci suñu kaw bopp yi te encore une fois nongoloo way na ko jàmbaar laa xeexkat laa ku naagu daagu ñu romb la bul gis succès doom yaay boo ko gisee rek naagu te gis succès moo tax ngay attaqué say moroomu patriote yoo xam ne dañoo xeex façon bi ñu xeexee xëy na ak bi nga adapté bokkul nga leen di attaqué ku mel ne Ngagne Demba ku mel ni ñeneen jàpp nga ni yaa leen gën a xeex te méthode dong ngeen bokkalewul waaye ku ci nekk na nga jàppee ne moom nga mën a xeexee ko kon mon frère Abdou Karim Gueye génnal ci yi nga nekk yi nga nekk du foofu nguur gi nag da ngay teg soog Ousmane Sonko waaw bu la neexee nga teg soog mais ngay analyser ak ngay critiquer critique yu am yu objectif teg soog kese di wax naan waa damaa bëgg a wax dëgg man ragalu ma Ousmane Sonko ñu ne yow fii ñun kenn ragalu fi Ousmane Sonko kenn faawu ko fi te billahi wallahi wa tallahi Abdou Karim Gueye yaa jël nitu dëgg na yaa ko moom mais gënoo dëggu fii kenn ndax am na sujet yoo xam ne da nga koy waaf sujet yoo xam ne ci wàllu diine bi ngay woote naan république islamique ak ay diine l'islam nga bëgg ñu tag ko ci déew mi te chaque jour nga dégg ñuy tuutal yàlla di suufeel yàlla ci biir réew mi ñeme woo ko kaas kon dëggu à 50% nga dëggu arrêtel Ousmane Sonko ku ñu war a wekk la le chanteur du peuple da koo wax mooy Abdou Guité Seck nee na Ousmane Sonko wàlli wala xutbu la wala nitu neen la ba léegi sax kan moo xam lu mu doon ñu war koo tiitaroo war koo jàngale ci école war koo wekk nit ñi di defar ay tisetam nit ñi di ko gis di bëgg nga ciy mer yow
yow xanaa kon fii ak 10 ans wala fii ak 50 ans yow ku fi wax Ousmane Sonko nga rey ko. On est fier de Ousmane Sonko. On est fier de Ousmane Sonko, de son excellence Bassirou Diomaye Faye. On est fier de Pastef. On est fier d'être des Sénégalais, des patriotes. jàpp ci waay gaayan ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex partage abonné jaa ngeen jëf.